bi ngay ñëw 2010 11 non 2012 vous aviez parlé de gouvernance sobre et vertueuse. mais dañ dem ba ci digg mu am nu mu demee. la question de la sobriété est relative aussi à la question de la bonne gouvernance et de la lutte contre la corruption. c'est-à-dire que yow sa mbëbët li ma bëgg a tënk foofu président sa mbëbët dëgg ci yéene bi nga amoon ba tax nga défier Abdoulaye Wade mu jaral la lu ne ba nga xeex ba am réew mi bëgg a samp loolu mais ñu dem ba ci digg ba mu am loo dugg ba man la nga xaw a reculer yéene boobu mu ngeen di tuddee yoonu yokkute Ousmane Sonko loolu mooy système programme moom bi muy wax ni solution loolu la su fekkee Sénégal rek mooy lieu première chose. deuxième chose président Assane Ndiaye waykat nee na bëñ weex na loolu waaye deret a ko lal président am na ñu nekk ci yow di la jéem a wax. léegi da ngay tiilul Sonko na. waaw non li may wax ni c'est important président am na ñu nekk sa wet bu ñu amoon li leen bëgg li ñu bëgg le 20 bii di ñëw dañu bëgg a dem jàppi Ousmane Sonko. président ma wax la ni ci ñu nekk ci opposition bi fii. man le 7 lañ ma waxoon de vendredi tey le vendredi waaw dañu ma noonu 75% à ce que Sonko soit arrêté le 7. le 20 man leen risque ngeen di génn. waaw mais grand même waaw àggale est-ce que mu lii léegi. waaw mais peut-être yeneen gars yi conseillers dinañ ko mën a dégg quoi. waaw nga ne le 20. am na ñu bari ñoo xam ni bu seen pexe jubee dinañ la dugal ci guuta goo xam ni. avant parrainage. non léegi dem na. waaw baa leen ko mu àggale bi ñu ci benn lancé ba baa leen ko nañ ko déglu xool li muy wax. am na ci ñu bari ñoo xam ni seen mbëbët bu àddoo le 20 mën nañoo yëngal réew mi te président dinaa la xamal dara de ñooñee di la wax pour nga def loolee bis boo ko defoon ba ëllëg ñoom ñu ñëw li ñuy njëkk a def mooy génne Ousmane ci prison bi jaxase la ak àdduna tayle la ak CPI yi ñuy wax nii président dafa am ñoo xam ni ñu la jege la xam nañ ni tant que Ousmane Sonko mi ngi ci langue gi ñoom amuñu chance ñu bëgg la def loolu nag le sale boulot pour nga éliminer leen Ousmane Sonko mais président maa ngi lay xamal ni ci ñooñee opposition bi ki fi mën a ne ñëw waxuma nga jàppale kenn de mais nga yemale ñëpp ndaxte ci ñi nga yaakaar ñu jege la lool te Assane Ndiaye doon wax ni bëñ weex na laal waaye deret a ko laal te ñu lay ree kenn ci ñoom de ku ci am nguur président mën nga am lu la metti lool mën nga am lu la jaaxal lool ci cette intention bi ñu am doon ma wax la ci rek benn misaal boo xam ni kenn ci ñoom wax na ko bis bu jotee nguur yow da nga regretter li nga doon ñëwee ci àdduna c'est-à-dire que lu ma bëgg a wax foofu mooy am na ñu bari ñu la jege ñi ngi lay reetaan mais moment nañu jot ba jot nguur li ñu njëkk a xalaat mooy vengeance contre yow moo tax président surveiller bu baax say arrière. deuxièmement jàpp naa ci opposition bi ñi fi nekk ñëpp lan moo tax loo ci mën a taxaw ci ba ñi war a bokk ñëpp bokk ñi nga yaakaar ni say am di jàmm nañ la yéene de bu ñu ñëwee leneen mën na am te jàpp naa ne à l'état actuel ki mën a àggale sa mbébét jàpp naa ko Ousmane Sonko la. deuxièmement ki la fi mën a wuutu sa ginnaaw sedd Ousmane Sonko la kon donc waxuma. mais am na ñuy wax ne Karim la aussi. am na ñu wax ne déggoo Khalifa Sall am na ñu wax. d'accord li ñu léegi fi may tëjee. waaw président attention. Et je vais même citer les noms hein. Karim Wade PDS. Khalifa Sall. taxaw tout comme Idrissa Seck. réew mi président ñooñu
bis bu ñu faloo da nga am lu la bett lool te deuxièmement ñoom xam nañ ni bu ñu demee ak Ousmane du ñu am dara léegi nag ñu bëgg la jaxaseeg àdduna ba nga def loo xam ni ëllëg seen premier acte yow boo leen defee loolu leen arrangé waaw mais voilà seen premier acte bi ñuy def seen premier acte bi ñuy def mooy dinañ ubbi Ousmane libéré ko ba pare jaxase la ak yow d'accord àdduna président nga bàyyi ci xel Ahmed ba dama ko fàtte woon c'est-à-dire sur le